kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi aouzu bika min amasaati sayatin wa aouzu bika rabbi an yahdurun gannaaw bu ma sant yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala julliwaat ci ab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaat bu baax sunu kilifa yi di leen ñaanal yàgg yokk wér di nuyu bu baax ak ziyaare mbokki internet yi nga xam ne ni ñooy bàyyi xel cabinet médical Xelcom xéewal fu ci waay ne maa ngi la fa fekk di la nuyu di la ziyaara di la jox sa wàcc waay di ñaan sunu kàddu fekkale si jàmm bu baax a baax di amate mbégte ak kontaante bu baax a baax di ànd yéen ci seen émission bi nga xam ne moom la ñuy wax émission jataayu xamle émission jataayu xamle kem nañ ko defee woon ci wàllum rab mu mel ni danañ ci def ñaari émission ba ñetti émission wala fa yàlla nam mu yem fa incha allah ñu door a continuer waat bëgg nañ tey bala ñoo continuer dara rek dañuy continuer ci leeral lu jëm ci wàllum rab incha allahu rabbi xam ngeen émission bi nga xam ne moo doon jàll day doon nañ ci waxtaan lu jëm ci wàllum rab dem naa ba di leen leeral sax li tax ñu gën ci xam lu bëri bëri mooy malade boobu nga xam ne ni amoon nañ ko te mbiram rab jàppoon ko te ba mu ñëw itam di faju yàlla sax borom subhanahu wa taala dimbali ñu ba malade booba la rab booy wax moom mu koy dégg waaye ñu mën di wax ak rab bi di ñu dégg waaye nag ñun duñ ko dégg waaye rab bi saa yu dégg itam mën a wax malade bi wax ak ñun loolu yàlla sax borom subhanahu wa taala fi ñu si tawfiix ba loola am ak saafaro loolu yaakaar naa ne moo taxoon émission bee gudd ndax nit ku ci ne la ngay nettali day fekk nga maîtrise ko ndax histoire la boo xam ne nii mën naa ko dund sama digganteeg lenn ci malade yi waaye di jaajëfal itam ñi nga xam ne ni waxtu ni saa su ne ñi ngi yëkkati seen kàddu di seere ci jëflante goo xam ne nii waaye Xelcom xéewal ñu ngi ko jëflante ñoom di ci am résultat ndax ñu bëri ñoo xam ne ndeysaan tey buñ sañoon dañ leen filmer comme ni ko lenn ci sëriñ si defee wala ñu arrêté leen loolu nag mu mel ni ñu bëri ñu ma koy demandé waaye maa ne leen nañ bàyyi ba ci kanam pare guma loolu tam la tax ma wax ko mooy boo teelee film di wane ak leneen nit ñi seen gis-gis bokkuñu waaye dañu bàyyi bari nit ñi gis résultat bu baax a baax nga xam ne saa yu ko jàllalee itam su fukk gisee itam ñeent ñi wala ñett ñi dañuy xam ne lii lu wér la te li ñoom am nañ mën nañ cee nekk témoin loolu la rek moo waral lu mel kon incha allah ngir njëkkante ak waxtu wi ñëwoon nañ ci rab loolu mooy rab naka lay manifesté woo ci lañ tolloon ba andi leen histoire boobu waaye tey fi mu bëgg xóot ak yéen mooy rab li tax mu yéeme mooy da lay gis te doo ko gis am na ñoo xam nag yàlla saa borom subhaanahu wa taala may na leen ñoom ñuy gis rab di leen gis ñuy gisante xam nga rab li tax mu yéeme mooy yàlla saa borom subhaanahu wa taala da ko sàkk kem ni mu sàkkee doomu aadama parce que tey li gën a yéeme mooy su ma la waxoon nit rek xet yi pëng ci biir muy pël ak naar ak olof jaaxañ ko saraxule loolu yaakaar naa junjoon naa la ko ci émission bi passé noonu rab mel soo waxee rab itam dugg ci xeet rab yi waaye ñoo xam ne tam bu ñu waxee rabu saytaane noonu nitu saytaane amee da ngay dégg ñu naan la deel muy tuddu sàngam kooku nitu saytaane la comme nitu saytaane am na rabu saytaane am na ñoo xam ne nag lépp loo xam ne yàqkal rek loola dañ koy mandargam sayaatiin muy saytaane dafa gën a garawante nag bokkut ak rabu saytaane bi nga xam ne moom dalay sol ngelaw wala mu xappal la ay yëfam wala ñoo xam ne itam nit ki mën na am rab ba pare amaat faru rab bu koy yàqal nga xam ne ñaar yu kon mën na am ñaar rab yoo xam ne nii day nekk ci moom waaye ñu xam ne rawaxaan ak rab ba léegi bokkuñ parce que ñu baal ma lenn ci sëriñ si wala lenn ci ñaankat yi ñu ñaan sa rawaxaan ma la yàqal waaye déedéet sama gëstu li mu may ko mooy rawaxaan du yàq nit ki wala buy yàqal nit ki itam ci beneen côté la muy da koy firé par exemple tey gént nga dara la nga gént sa rawaxaan moom la saraxe ko sa rawaxaan woo dem bale soxoree nam daal dimbali day wàññeeku par rapport ak rab ni muy yàqee waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la rawaan itam dafa am ay yoon ci misaal tey benn doomu aadama am na benn aajo tan ñëw ci Seydina Ousmane ne ko daa bëgg nga ñaanam Seydina Ousmane jël turam adat ko maanaam xool ban turu yàlla lay jàpp lay méngol wala mu xool ban laay alxuraan lay jàpp itam bu ko defee mu tëgg ko xawaatim wala mu xool aajo boobu itam ban laay lay méngol ci alxuraan ko mu tëgg ko xawaatim wala loolu moo tax rawaxaan yéeme lool kon ñoo xam ne jëmmi rab ci boppam mooy lan rabo benn yaa koy tooñ wala moo lay tooñ man nga fekk rab boo xam ne dafa dëkk fenn
nga tuur fa ndox mu tàng moo tax suñ mag ñi daa aay tuur ndox mu tàng ba nga tuuree raw wa mer dem benn nga gaañ ko mën nga gaañ sax moo tàggi la mën ko tuute mu ne bëri daw su ne bëri daw nag mën naa bëri daw pare tourne songal la mën na la bañ song waaye mën naa tiit dem rab boobu itam ëllëg mën naa dem wooy ay mbokkam ñu ñëw kem tey boo da ngay dégg ñu naan làkkat ñu baal ma ñun làkkat yi waaye dama si jox exemple da ngay dégg ñu naan làkk rawat na njaago moom ku ko tooñ am ko problème kon te ñu xam ne rab yi noonu wala lu ko mel la lenn ci rab yi am ay jikko lañ ñoo xam ne nag bu nekkee rabu jinni joo xam ne ni maanaam ji jullit la kooku mën na laa defaral parce que am na xam nga tey boo delloo ci alxuraanu karim sourate jinni qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun mina jinni dafa lu ko tax a jóg waaye boo demoon ba ci biir yaa mahsaral jinni wal insi in istata'tum yaa maanaam yaa mahsaral jinni wal insi in istata'tum yaa mahsaral jinni wal insi in istata'tum loolu fi mu toon tey bu fekkoon ne da ngaa bëgg jinni man nga di ko liggéey waaye su boobaa buy ñëw dafa am na muy manifesté woo nga xam ne rab bii rabu baax la wala rabu bon kon am na ñoo xam ne dañuy sàkku jinni ngir ànd ak ñoom liggéey kem ni borom kër di sàkkoo ab surga ngir ànd ak moom liggéey waaye itam kem ni surga di sàkkoo njaate gi ngir ànd ak moom liggéey kon kenn ku ci ne dana jóg di jéem a dabu morom ja rab dana jóg di jéem a dabu nit dana jóg di jéem a dabu rab waaye ñu xam ne léeg-léeg nit ki mën nañ ko jox benn wirde mu koy liggéey léegi nag bu fekkee ne waxuñ la conséquence ne mën nga di liggéey benn tur boo xam ne tur jinne la da nga dem ba ci biir nga am problème ndax yéen a ngi dégg xista boobu ñuy faral di wax naan ki nga xam ne nii dafa duggoon xalwatu tëdd bu guddi mboota ñëw feeñu ko mu ne ko loo bëgg mu ne ko mboob mu xëy fekk këram fees dal ak mboob kon kooku tiit moo tax mu wax loolu waaye bu fekkoon ne ka ko jox loola dana ko bàyyi xel ne kat lii boo koy liggéey la lay feeñu rawaxaan bi mbott lay dikkee su boobaa yow da nga bàyyi xel loolu dégg nga itam beneen boo xam ne nii bu ni mel ki nga xam ne nii dañ ko joxoon benn tur rawaxaan mu koy liggéey di ko liggéey bu guddi mu gis mbott mi ci biir néeg bi mu continuer di liggéey mu continuer liggéey mbott mi di sekk maanaam di fees di funki moom itam mooy arrière ba sës ci koñ ba nga xam ne mbott mi mujj na fees dellu néeg bi ba mu des benn espace ba mu ne te loolu la ko waral mooy ba mu ñëwee waroon na xam lan la koy doyee waroon nañ ko war nañ itam ne ko tur wii boo koy liggéey tur rawaxaan wii nii la lay dikkee waaye bu dikkee nag nee ko nangam ak nangam la bëgg kon mi ngi mel ni kii woo nit te doyoo ko dara bu yàggee soo ko wooyee te doo wuyu ndax dara kii day caaxaan rek loolu lu mat a bàyyi xel la ci yéen ñi nga xam ne ni da ngeen a jël turu rawaxaan ak ñi nga xam ne ne dañuy jël rawaxaan ñu xam ne itam ne tur yàlla lu yéeme la ndeysaan xam naa ki may woo maa ngi koy jéggalu ci kanam tuuti naa ko jël incha allah waaw ñu xam ne tur yàlla ki koy liggéey moom itam dafa war a bàyyi xel ne la muy liggéey mën na tëdd bu guddi ñu won ko ay sarax yoo xam ne da ko war a génne ngir lan tur yàlla bu muy liggéey sarax yooyu itam danay gën a dimbale bu baax a baax loolu lépp nag day fekk nit ki moo tax dañuy bëgg ne booy jël wirda am ku la ko jox kilifa gu mat kilifa bu ne kilifa gu mat kilifa lañ ca nam mooy kilifa goo xam ne dana xam lii nga jël ëllëg naka lay mujj ak yow maanaam ban conséquence lay def waaw boo doon ko amay liggéey lan moo lay dikkal jëmmi doomu aadama mooy dikkal di la diggal leneen wala du jëmmi doomu aadama mooy ñëw di la màjjal ne la may ma nangam fekk na rawaxaan wala buy wut si dara bëgg boo ko joxee dara lak doon wut mu am ak jàppalal ci yow moo tax xale ku leeral ñu bàyyi xel bu baax a baax ci sikkar yi loolu lépp nag génnut boo gisee boo ko indiwaale li may tudd rab jege rawaxaan te bokkuñ moo tax ma koy leeral ñu xam ne rab dana téye jigéen mu yéex am borom kër rab ci boppam dana téye jigéen mu yéex am borom kër dana waral nit ki itam nekk cib sëy nga dem ba ci biir am far rab woowu teqale ak sa borom kër allahu akbar nga xam ne yow doo nekk da sa borom kër maanaam la ngay bëgg sax mooy toog noonu wala rab wa léeg-léeg di la fiiri ak sa borom kër soo nekkee moom sa xol di tàng ngay xat lool lu mu la wax nga mer wala loo ko wax moom mu mer fekk na boo ko waxee dara mu mer nag mën naa am muy ci moom mu am rab yitu nga am rab léegi-léegi itam foofu dafa am benn sew-sew bu fa ne parce que doomu aadama yi xalaaku la ñoo xam ne yàlla sa borom subhanahu wa taala ba mu bindee ay jaamam da leen wutal ay tabixat maanaam ay jeexantal ndax da nga xam ne lii nit ki yow mi xam tabixa maîtrise tabixa da nga xam ne lii nit ki boo koy def tabixa bi mu doon moo tax da nga xam ne lii nit ki boo koy def muntu ñàkk ci ma xalaaku yàlla ndax lii naturel la ci moom kon xalaaku xaal yooyu yëpp day mat a bàyyi xel ndax bu fekkee ne yow da ngaa am rab sa borom kër di wax ak yow ngay gaaw a mer foofu sew-sew bi fi nekk mooy tabixa yi yàlla sa borom subhanahu wa taala def ci doomu aadama yi léeg-léeg bu fekkee nit ñi dañoo bokk tabixa
am na koo xam ne ni mën nekk naari yu ak naari yu maanaam moom mu doon naari yu sawara soxnaam doon sawara su mën a doon sawara la ma ci nam mooy tabixa ba nekk sawara ñu xam ni itam nag diw mënoo ne diw tabixam sawara la ba pare nga tourné ne biddiwoom ngelaw la déedéet nangu naa nga ne diw ka tabixa bi mu yor sawara la waaye tabixa bi boo demee ci ndox ma fekk ko fa digg biddiw bi kon exemple lu mel ne nga ne mustari moom kat biddiw la boo xam ne nii ma ngi ca naari yu waaye léeg-léeg da nga dem ci maa yi fekk ko fa lu mel ni mareex waaye lu mel ne xamar ci maa yi yooyu nga ko fekk maanaam ci ndox waaye bu dee itam samsu ci sawar rek nga koy fekk muy ci naari yu loolu moo tax léeg-léeg da nga gis ñaar ñoo xam ne nii ñoom ñaar ñëpp dañuy nekk tabixa dañ bokk nekk benn tabixa nag dana war a léeg-léeg seen dënn tàng ndax sawar ak sawar la foofu itam in fa xalaa kulli haal nit ki mën a nekk sawar ba pare di tàng ba pare tourné amaat rab booba gën leen a sonal kon xalaa kulli haal mënut a ñàkk yooyu yëpp doomu aadama di ko xam di ko bàyyi xel nekkoon nag tegtaliwu rek ne nit ki saa yoo wax ak moom muy tàng wala muy gaaw a mer rek dafa am rab déedéet loolu lu ñu saytu la ba xam ko rek waaye damay wax ni rab di manifesté wu ci doomu aadama ñu xam ni tam rab da nga dugg ci jigéen wax ak moom bu juboo nga dem doo ñëwaat ngir moom faru rab boobu moo lay fiiri ak moom maanaam du bëgg nga ñëwaat te far boobu am sax du bëgg moom mu am bërëm kër li gën a dee ndax moom da koy fiire góor itam dana am far rab fu mu dem ñaane ñu dàq ko fu mu dem ñaane ñu dàq ko léeg-léeg danañ ko dàq ba pare jigéen ñi di rëcc naan waa man diw mi lan moo tax ma dàq ko doo xam lan la fekk na rab wa nekk ci góor gi moo tax nit dana am place di liggéey yëkki-yëkki rab di ko yàqal allahu akbar waaw rab di ko yàqal ndax lan day fekk ne rab ba ne ci yow bëggul nga avancé ndax boo avancé gis na ne yow yaa ngi investir di takk soxna wala ngay def yeneen mbir te rab boobu pariwul pour nga avancé maanaam mën naa bañ a doon sax far rab waaye day doon rab bu yàq rek léegi nag rab yooyu dafa am lu ñuy wax rabu cosaan am rab boo xam ne ci maam ya la am rab boo xam ne ci baay ji la wala ci yaay ji am rab boo xam ne laa dab rek dugg na am na ñoo xam ne ni seeni kilifa ñoo doon ñaan seen baay wala seen maam rab booba ëllëg ñoo proposé leen bëgg ñu jaar fa seen maam jaaroon wala seen baay jaaroon nanguñ ko rab boobu di leen sonal loolu itam day am ci cadre rab kon moo tax rab kii wax na day fay rab war na fexe ba rikk waaye mu góorgóorlu bay aar saafara si ndax man nga ñaan lool la ngay joxe alhamdulilah waaye man nga jël saafara si baax jox ko koo xam ne ndeysaan dafa am rab mu génn rab boo saw ci soo àggee sa ngoo ko du jariñ dara day mel ni ku sol mbubbum perméable ba rek waaw la ngay def du la jariñ dara nga dégg maanaam sëriñ ba mëntu ñaan fekk na loolu da ci am kon moo tax xalaa kulli xaal nañu fexe ba di aar saafara yi dana gën a dimbale sëriñ si ñi ñaan waaye dana gën a dimbale ñi nga xam ne dañuy ñëw ci yéen di sàkku ñaan ndax doomu aadama saa yu jógee romb ñu bëri ñëw ci yow rek yaakaar moo ko fa andi damay faral di wax ñi may jëflanteel ma ne la man de doomu aadama saa yu ñëwee damay jël place am teg ko sans place su doon man naka laa bëgg ku ma ko taxawoo waaw ba pare doon jëflante moom ndax day ñun sëriñ si wala ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum paj ak ñaan maanaam pajam olof mi sama technicien xam naa danga may wanal saabu yi wala nga wanal ma leen ci garab yi waaw bu fekkee jàpp na fi incha allah moo tax dañ cee war a doxal yërmande baax a baax jàpp ne ñun yàlla moo ñu nattoo ñuy ñaan ak a faj waaye jàpp ne mbir mooma rek nekk ko ne yow danga caa nekk seem nga kon ki nga xam ne nii dafa am rab saa yu ñëwee ci yow di faju su fekkee ne rab booba day laaj deret ban deret lay laaj rab booba dafa bëgg nga jël xar sarax ko wala dafa bëgg nga rey soo rey itam yàpp woo nag nga ko war a def da nga ko war a jëfandikoo wala da nga ko war a saraxe ndax itam rab bi nga xam ne ni mi ngi laaj deret ban xeetu deret la bëgg nag la bëgg wala xar wala bëy wala ginaar ñu xam ne yooyu yëpp yow miy faj lu jëm ci wàllum rab war nga koo xam ba xam bu ëllëg itam kii ngay faj rab ndax rab bi bëgg na rey wala bëggul rey sax ndax saraxu dox la bëgg maanaam da nga bëgg nga yëkkati gàtt booba jox ko kuy dem wala ginaar ga wala bëy wala ak itam ban bis nga war a tàmbali ay mbiram am na ci ñoo xam ne dañuy tàmm bis am na ñoo xam ne dañu ko tàmbali kon mbiram rab ma nga noonu mu mel ni bëri na xam naa danañ ci def ay émission incha allah rabbi yu bëri yoo xam ne ni fii ci Kébémer Xelcom Xéwal dañuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew mën ngeen abonné tey aimé tey partagé su ko defee ngeen bind ci commentaire yi li nga xam ne nii moom ngeen bëgg ñu koy waxtaanee parce que rab xaajut danaa ñëw ci kii faral di gént moo xam ne day gént di jaxasoo jigéen moo xam day gént di tuur ndox gént itam xam nga dafa am ay dimension parce que am na koo xam ne tey bu géntee dañ ko wan benn message la buñ ko envoyé léegi message bi ñu ko envoyé lan lañ ci wax tey promo am na opérateur ba mu nekk moo ko yëgal na promotion am na
wala moom dafa am kum abon xaalis dale ba jot ñu envoyé ko message ne ko kat dale bi jot na wala message yooyu yëpp danañ ko teq rek insha Allah rabbi ci biir Xelcom Xéwal ak yeneeni émission yu am solo yoo xam ne nii bu ñu waxtaanee rek ba mu jeex dana ñëwaat ci sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla bokk xeeti lekk yi añ ba pare naan ndax baax na wala baaxut naan ataaye naan café naan yan xeetu lekk moo gën ci nit ki moo koy boole ak yan moom la nit ki war de mën a moytundiku yooyu yëpp bu soobee yàlla sunu borom subhanahu wa taala danañ ko yaatal bu baax a baax ci cabine médicale Xelcom Xéwal jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci bàyyi xel di waxtaanu saa su ne li may faral di wax rek yow mi seetaan bul soxor ndax man soxoroo moom mi waxtaan sama xam-xam bëgg nañ doomu aadama mën cee jëriñu moo tax ñu jël suñu taa di ci waxtaan di ci leeral yoo xam ne doomu aadama dañ ci mën a gindeeku même boo ñëw ci Seydina Ousmane di saako ñaan wala ngay faju itam képp koo xam ne dem nga fa itam yow da nga mën a xam ne lii moo ne ci yow ak itam nag ngay def ba mën a wér incha allah rabbi sant leen gërëm leen lu si jublu ne ci yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala la waaye lu ci dëngalu ne ci man mili ci gàtt xam-xam ci matari wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kër gu mag gàngoog di Xelcom Xéwal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom Xéwal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom Xéwal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey